bëre woon ngeen ba mu jeex te jël amu fa. xam nga combat bu ne ak li mu laaj. waaw loolu la man du ma yàkkamti bu yóbboo naa la yóbbu àll siir 45 minutes. allemaañ man damay waaw mooy loolu bu ko laajaatee dama koy biisaat parce que moom dégg naa ko mu naan ay combat bii di faggi taabal dinañu xeex ak du ñu xeex c'est-à-dire dama la koy répéter damay cookiwaat ak yow na la leer. Bombardier. yaa ngi dégg. Bombardier. yaa ngi dégg non dafa ndànk. waaw. comprendre nga. xam nga day nekk di lamtu naan ay nii wala ne le damay cookiwaat ak yow. gartombe laa lay tegal you know gartombe xam nga lan mooy gartombe moom laa lay tegal incha allah voilà mu ngi noonu. ok Modou Mbaye defe naa wax ji ferenkulaayu na benn côté. di nuyu ñi mandal yëpp. champion bi doon fecc léegi mooy général Diouf. bëgg naa gars yi ñam ko. ak Obama. Mbaye Sarr jàpp leen ci waay. discipline waay. respect waay. bi si des mooy xel day fattu. parce que bi may nuyoo sànq dafa fekk président Maysa ñaa egseegul bi mu yegsee toog dañ koy jox cëram kon président Maysa ñu ngi lay nuyu bu baax di nuyu nag sama doom ni mu ko waxee dëgg la Lion Ray waaw sama doom la xale bu tuuti la mu ngi soog a dugg ñu ngi koy ñaanal jàmm di ñaanal adversaire am aussi jàmbaar dégg naa li nga wax parce que ñun fi ñu toll si làmb tey mooy joxe un bon exemple parce que tey longévité bu yombul si carrière te tey dama nekk mbër boo xam ni écurie yu bari daf si am xale yu may déggante ak ñoom te li may wax ak ñoom seen njëriñ la. Tapha dégg naa li nga wax xam nga combat man nee naa la nekkuma fi di làmba toog di nangam man sama carrière lu nooy amu ci bugguma ko xam nga boo naan damay cookee ak yow damay fayit ak yow nangam man maa opté bëree dóor muy métier dóorante kon ay dóoranteeg ay xeex ak ay fayit ak yooyu loolu wax bu yàqu la. non li nga waxee loolu tax ma tontoo la noonu. maanaam man parce que làmbatuwuma. ok dañu jëkk a def face à face. donc li ngay wax ci fait succès bi ak boo génnee du doon benn. lan laa wax si fiir wax ko si biti. non da ngay wax naturellement genn wax yeneen i wax. lan laa wax si biti man. non loolu moom du ma ci nekk di tontu wax nga ko jéena surtout man la ma wax. man li may wax si télé. li may wax fu ma toogee benn wax bi la. man du ma bëre sama carrière ba mu toll fii tey yow nga may changé loo sama communication. man li may wax si biir. non changé wu ma sa communication. comprendre nga. li ma ci gën a jàpp. mooy lamb ji ci jaabante dem ardo bi ak ñoom seen. ñëpp seetaan nañ lam ji yow yaa dem bo monotoo damay li ma wax c'est clair. waaye. man maa opté bëre dóor yow yaa opté bëre dóor. du dëgg. combat ba la fa xew ko ne gis na ko. xeex nañu nàcc nañu jeex na par décision médicale. waaw mais bul jéem a salté Tapha Tine moo am. victoire c'est tout loolu la. non leneen man mas nga ma dégg ma bëreeg mbër pare di yàq deram u may wax ay yeneen wax. ba ñu bëree pare moo na fa nekk naan noo jël amul noo nangam mais dama ne yàlla may na la nam yàlla na la jig man maa opté nee naa la bëri dóor kon ay dem ardoog ay nàcc ak ay yooyu ay détails la anyway loolu si ginnaaw la nekk. am nañ combat le 12 nañ ñaan yàlla yóbbu ñu see jàmm incha allah rabbi yàlla may man dam sa kaw ndam lu leer lañ incha allah. Bombardier yow ak Tapha Tine macha allah seen combat dafay combat bu am solo mais Eric man ci Eric laa bëgg a ñëw âge. Eric ginnaaw bi nga gisee lii yëpp nga xool li nga xamante ne moom moo fi am ci ambiance bisu le 12 yaakaar naa ni am nga ci yaakaar te foog nga ni bis la boo xamante ni nii bu la mën a yóbbu yow fii nga jëm ci làmb. Moi, je connais Tapha Tine et Bombardier dans leur qualité physique, dans leur mental de guerrier. Et je pense que ça va être un très très grand combat parce que tous les deux ont une vraie revanche à mener. On le voit d'ailleurs dans le face-à-face là tout de suite, où effectivement ils ne sont pas d'accord sur les résultats d'il y a 10 ans. Donc je pense que moi j'aime ces deux hommes, franchement je les aime profondément pour toute la carrière qu'ils ont eue et pour ce qu'ils sont aujourd'hui et le modèle qu'ils sont pour les enfants. Mais le 12 février que le meilleur gagne. HBK waaw man beneen laaj bi. waaw ñoom ñaari mbër yi ba tey jii ñoo ko am. parce que làmb am na fu mu toll actuellement ni sa seen combat bi. ak dafa am combat yu passé yoo xamante ne dañoo gën a dundal làmb waaw dañoo bëre ba jeex toujours ci côté boobu laay parce que ñoom ñaar bi ñu jotee bëre jeexalu waaw xeex a ko jeex ci xeex la jeexee moo tax ma bëggoon a xam Bombardier bii dëgg la xeex bëre dóor la est-ce que ñaanoo yàlla combat bi bëre jeexal ko pour ñu mën a xam seen qualité lutte parce que maanaam kuy dem si làmb ndam ngay ñaan ki damay ñaan yàlla daan ko jël bu leer loolu lay ñaan yàlla incha allah rabbi. bëre mën na koo jeexal. daan kay bëree koy jeexal. Tapha bëre mën na koo jeexal.
waaw Bécaye man liggéey laa gëm. man xam naa ne da ngay xeex. d'accord wax nga ko. dama lay laaj ndax waaw wala déet bëre mën na ko jeex. non dama lay laaj yow suma ay combat yëpp saa bu ma daanee ni top 5 la dem. dama lay buddi ba taxaw basket la. wala bu ma door la benn aussi mata. waaw yaa ngi dégg. waaw boo gisee ñii bu ñuy bëre ak man duñu taxaw. loolu la il faut nga taxaw fight ak moom koy bëre muy daw xam nga. nangul jëndi risque yi da ngay taxaw fight ak moom. et Tapha pourtant kii nag du daw kata. waaw bu dee dañuy seede dañuy seede. kera dafa wëri. dafa wëri suur bopp. dafa wëri. parce que gars yi dañ naan sax moom mënul arrière. waaw mais mënul arrière mënul na arrière yëpp. yow beneen nit ngay waxal wala mën ngay waxal. yow Bombardier yow laay wax. nga ni ñan ñooy nekk di daw ak di kii. man ngay waxal yow laay wax yow Bombardier. non da ngaa baax yow. non da ngaa baax loolu dafa bokkul si man sax xawma ko mënuma ko. bu dee da nga bëri ñeneen ñi mooy toog ñi daw loolu ñoom la. non ça loolu bokkul samay mbir. question Bécaye la rek. yaa ngi dégg. ça dépend man ci li nga may indi boo taxawee samp ne da ngay xeex ak man damay samp fee taxaw xeex ak yow bu fekkee da nga ñëw bëree ak man ma daan la yóbbu la top 5 ñoom xam nañu képp ku ma daan top 5 laa la yóbbu. aussi mataa ngi fi buddi ba taxaw dóor ci suuf yëpp top 5 la. boo taxawee yow noonu laa lay def. mais Moustapha. est-ce que Moustapha yow sa combat yi lu tax sa combat di yéex di am. est-ce que du c'est pas parce que gars yi xeex bi la day bañ. est-ce que yàqalu la. non ñoom champion yi nekk fii yëpp mën a yàqalu ma dara xam nga. bëre door la ñu wax licence simple yaa ngi fii ku bëgg nga dem ci boobu xam nga man licence frappe laay ut kay. ko amul leneen. mais xam nga bii comme ni ñu ko waxee man damay ñaan yàlla daan ko ci ay minutes ay secondes loolu laay ñaan yàlla quoi. incha allah kii seen combat du yàgg de. man li may ñaan ma ñëw daan ko ci ay secondes dem yoonam mais bu taxawee ne day samp ne day xeex ak man ma taxaw fee samp xeex ak moom fayet ak moom. voilà moom bu taxawee ne day xeex ak man. ma samp taxaw xeex ak moom. waaw Bombardier